أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اهتدى واختفى بهديهم إلى يوم الدين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di balu àq, ñu ngi leen di bal àq, ñu ngi leen di ñaanal jàmm di sàkku ngeen ñaanal jàmm di ñaan borom bi bala di sunu borom bi tabaaraka wa taala yàlla nañu boole baal. seen mbokk Gora Samb dir si nañ ci kàttanu yàlla ak mbaaxam fas yéene àndaat ak yéen ci tafsirul quran bi ñu miin a ànde ci biir weeru koor gi. mbokk yi tey mooy nekk sunu juróom-ñetteelu daje. tey nag ñu ngi ba léegi ci suuratu nuur, ñu ngi doore ci juróom fukkeelu aaya ak ñeent. yàlla di wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw ba mu xamlee jikkoy naafiq yi ba noppi mu ni ab jullit lii mooy waru garam, lii la war a def. nii leen nañu topp yàlla, maanaam nañu topp yàlla topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mu ne gannaaw a'uudu billahi min ashaytaani rajim, xul neel, maanaam waxal yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni jullit ñi atii'u llaha, topp leen yàlla, wa atii'u rasula, ngeen topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mu ne fa in tawallaw bu ñu dëddoo nag bañ a topp yàlla, bañ a topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yàlla nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waru ko nag mu jël yat kër gu nekk mu dem fa ni da ngeen def lii par force. moo tax fa innama alayhi, xamal ni naka war na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maa xumila, la toggeef na ko lañ ko sant daal, te mooy jotal rek. moom daal na wax ba ngeen dégg, bu ngeen xasee dégg jaanam wàcc na. moo tax fa innama alayhi, xamal ni war na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maa xumila, la toggeef na ko la nga xam ne moom lañ ko wax ni ko defal lii. waaye wa alaykum yéen it war na leen maa xumiltum lañ leen togg, te mooy topp ga. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal woote lañ ko def loo, woote na, kon la ko war def na ko. waaye yéen it la leen war mooy lan, topp ko. léegi nag dañuy xool ndaxam topp nañ ko wala toppuñu ko. yàlla ni lu ci mën a am, wa in tuti'uhu, bu ngeen ko toppee moom yonent sallallahu alayhi wa sallam tahtadu, da ngeen jub. ci lii moom leneen la. yàlla nee na yonent sallallahu alayhi wa sallam ku ko mën a topp rek da nga jub. lii nag moom yonent sallallahu alayhi wa sallam la ñu dégg yàlla wax ko keneen de. kon keneen kum mën a doon man nga koo topp, waaw man nga koo topp te mu réeral la. loolu la borom bi jalla jalaaluhu azza kamaaluhu wax, mooy yonent sallallahu alayhi wa sallam daal ku ko topp moom da nga jub. waaw ña nga xam ne dañoo jël seen tànk teg ko ca fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegoon tànkam, ñooñet ku leen topp waaye jub mi ngi noonu. waaw waaye garanti bi daal yonent sallallahu alayhi wa sallam moo ko am, moom la yàlla ni ku ko topp de jub. waaye kon nañ ko topp. waaye wa in tuti'uhu, yàlla ni bu ngeen ko toppee moom yonent sallallahu alayhi wa sallam kon tahtadu, da ngeen gindeeku de, da ngeen jub de. waaw ndax borom bi jalla jalaaluhu azza kamaaluhu moo ko wax fële. waaw alam yajidka yatiiman fa aawaa wa wajadaka daallan fa hadaa. waaw gindi googu ko borom bi jalla jalaaluhu azza kamaaluhu gindi ku ko topp mu gindi la ca gindi googa. yàlla ni wa maa ala rasuli, warul ndaw lii di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam illa al balaag, lu dul jotal. sallam la ko war daal mooy na ngeen dégg rek. al balaag jotal al mubiin ga jaaji biir, lam leen wax daal bu ko kenn wérantewul wàccoo na ak yéen. yàlla ni waadallahu, yàlla dig na alladina amanu, ñi nga xam ne dañoo gëm minkum ci yéen jullit ñi, wa amilu saalihaati, tey def farata yi ak naafil yi, mooy def lu baax yu baax yi. la sëñ bay wax naan ñi amanoo ñëpp amiloo wuñ saalihaati. wax dama ni waadallahu, yàlla dig na alladina gaa ñi nga xam ne amanoo gëm nañu yàlla, minkum ci yéen jullit ñi, wa amilu saalihaati, teg ca di def yu baax yi muy farata yi ak naafil yi. yàlla nee na ñooñu la yastaxlifannahum, danañ xalset nañ leen a wuutal fil ardi ci suuf si.
wuutal mooy lan mooy lépp loo xamante ni lu baax la te ñëwet di yàlla yilif ko rek yàlla nee na dana ñi gëm yàlla te raxuñ ko dara di def lu baax danañ dem ba ñoom ñooy mujj dese yooya waaw loolu nag yaatu na yàlla ni danañu wuutu kama staxlafa alladina min qablihim na nga xamante ni ñi leen jiitu wuutu nañ ñëwet di woon muy bu ñu ne yonent yàlla Muusa ak Firawna xoolal jamono jënëm la jëwoon yonent yàlla Muusa nekk ci ak Firawna rek lu ne ñu dugg ca waaye fa mujj Firawna borom bi jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu daf ko labal ca baxarul xalsuum yonent yàlla Muusa des mujj mel ni moo doon nguur ga yàlla nag ni loolee xewoon ca diggante booba képp ku jamonoon teeg ab yéefar gëm-gëm gu mel ne gëmu yonent yàlla Muusa ga yàlla dana toroxal kookee mu doon jàkkaar lool nam toroxale woon Firawna donn loo ka na nga doon mujj doon nguur ga na yonent yàlla Muusa doon ne woon nguur ga waaw ak yeneen diggante yonent sallallahu alayhi wasallam ak yéefari Màkka yi ñu man cee lim ku mel ni Abu Jahlin ku mel ni Abu Lahab baayam ak ñeneen ña nga xamante ni doon nañ ko opposé ñëpp ba fatxu Màkka ñëwee xam nañ ni yàlla mujj na wuutal ka nga xamante ni moom lañ doon néewal doole mujj na moom di néewalaate doole mi ngi noonu te ba mu mënee néewalaate doole sax néewalul kenn doole yàlla ni loolu nag mu ne képp ku sax ci sa ngëm jàkkaarloo keneen kookee de da nga dem ba mujj yow not ko moo tax mu ne waadallahu yàlla dig na alladina gaa ñi nga xam ne amonoo gëm nañ minkum ci yéen wa amilu saalihaati tey def farata yak naafile yi la yastaxlifannahum yàlla nee na dinaa leen wutalal fil ardi ci suuf si kama staxlafa comme nañu wutale alladina gaa ñi nga xam ne min qablikum aw min qablihim jëkk na leen min qablihim jëkk nanu leen baatub la yastaxlifannahum mag ñi de daan nañ ci defar kiis la yastaxlifannahum waaw bind baat bi bind ko ay yoon boo koy bind rek da ngay dagg par benn xaraf bi ngay njëkk a jot ngay njëkk a daggaat beneen xaraf ba mu jeex mag ñi daan nañ ko boole ak lem jox ko xale buy jàng mu naan mi ngi noonu la yastaxlifannahum kon dañ daan bind la yastaxlifannahum bind yastaxlifannahum bind astaxlifannahum bind taxlifannahum bind axlifannahum bind lifannahum bind fannahum bind nahum hum daati bind am ñu raxas ko boole koog lem jox ko xale mu naan ko bésub àllarba loolu de xam nañ ko mi ngi noonu waadallahu alladina amanu minkum wa amilu salihati la yastaxlifannahum baat baa ngi noonu fil ardi kama staxlafa alladina min qablihim yàlla nee na wala yumakkinanna lahum danañu leen saxalal diinahum seen diine ji alladi diine ñi nga xam ne irtada lahum yàlla moo ko gërëm ñeel leen yàlla nee na diine ji ma reconnaître ji nga xam ne moom laa bëgg moom laa reconnaître seen diine ji yàlla ne danaa leen ko saxalal de bu ngeen jàpp leen rek waaw bu ngeen jàppee daal ma saxal fi diine ji bu ko defee wala yubaddilannahum dinaa leen watteel dinaa leen remplacer min baadi xawfihim gannaaw seen njàqare yi am nan góolute muy sécurité yàlla nee na képp koo ci xam ne da nga nekk ak buur wala bi yëfër boo xam ne ma nga lay jéem a noggatu ëllëg ak si biir sa diine mooy continuer te di nga dem ba yàlla nee na amoon nga ragal de lu bari ñi woo ko na def ci bitti yàlla ne danaa def ci sécurité ba nga xam ne danga julli te kenn du ne doo fi jullee da nga aji màkka waaw da nga jàng alquran te kenn du la ko tere te bu njëkk kat loola jafe woon na de wa kaana daawatuhu sirran salaasa sinina yàlla o inda daaril arxamil xatim voilà waaw yéen saa salaam de ànd ak saxaaba yi rek làqu foofa ca daarul arxam ibn abil arxam waaw daarul arxam ibn abil arxam am fa ñetti at waaw ñemewu ñoo génnee mbir ma mu siiw ca bitti de waaw lu dul ba Seydina Omar tuubee nag waaw kay ba mu tuubee nag
moo daanaka moo daal di génnee mbir ma ca bitti ndax moom gaa yi ñemewuñ ko woon mi ngi noonu moo tax yàlla ni danaa leen defal am nan sécurité bu ko defee muy kóolute goo xam ne yaabuduuna nii ci ngeen may mën a jaamoo laa yushrikuuna bi shay'an ba tax du ngeen ma bokkaaleeg dara yàlla nag ni ku ma defal lii jaar ak moom fii ba noppi nga tourné nag sàggane loola ba weddiwaat yàlla lii lay xaar yàlla nee na wa man kafara képp koo xam ne weddina baada dalika gannaaw loolu fa ulaayka ñooñale gaay ay saxaabale leen yàlla tudde woon de ay julli leen tudde woon waaye tur wii moo leen mujj xaar yàlla ne fa ulaayka ñooñale gaay hum ñoom alfaasiquun ñooy saay-saay yi neen saay-saay weesuwul ma defal la lépp nga dem waaw wutal la sécurité donn loola lépp nga mujj di nguuru not ñala daan not ba noppi nga dem ba mu yàgg nga jaare fa nag mel ni yow yaa mujj weddi yàlla nee na bu boobaa nag kookee tuddatul ab jullit waaye ab saay-saay li tudd yàlla nee na waqimu salaata taxawal leen julli nag di leen julli waxtu juróom yi waatu zakata ngeen di joxe azakay alal yi waati'u rasula ngeen topp yonent saa sallam maa ngeen topp yàlla te topp yonent bi bu ko defee la'allakum man naa am yéen bu ngeen defee loolu turhamuun ñu yërëm leen yàlla nee na daal bu ngeen taxawalee di julli di joxe azaka topp yàllaa ko bi yonentam mën naa am ci loolu lañ leen di yërëme yàlla nee na laa taxsabanna bul njortoo bul yaakaar mukk ne alladina kafaroo gaa ñi nga xam ne dañoo weddi yàlla bul yaakaar mukk ni mu'jizina fil ard man nañoo raw yàlla ci kaw suuf lii nag lu tiit lu la kon yàlla kenn du ko raw yàlla nee na kenn du ma raw de bul yaakaar ne ñu weddi yàlla def lu leen neex moo xam ñu xéewal guñ mën a am ak pouvoir yuñ mën a am yàlla nee na bul yaakaar mukk ni dañ ma raw rawuñu ma de danaa leen jàpp de laa taxsabanna alladina kafaru mu'jizina fil ard nee na ñi nga xam ne dañoo weddi yàlla bul yaakaar mukk ni danañu ma raw ci kaw suuf yàlla nee na wa ma'waahumun naaru ñoom de seen tàppuwaay mooy safara lañ jëm de te wal masiiru mujjuwaay googu di safara la bisa maa wala bisal masiir loolu de mooy mujjuwaay gu ñaaw booy wër mujj gu ñaaw ba àgg ci ku dugg safara jàppal ni mujj googu mooy mujj ga gën a ñaaw mbokk yi ñu ngi ci suuratu nuur ci juróom fukkeelu aaya ak juróom ñaar yàlla na borom bi jalla jalaalu wa azza kamaalu defal ñu dégg topp lépp lu ci leer jàpp na lu yàlla mbaa xam la lu ci lëndëm gàtt xam-xam la ak ñàkk fasaaxa ñàkk matu doomu aadama waaye leer lañ ci jublu waaye lu ci mën a am ci yooyu in uriidu illa al-islaaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh a'uudu billahi mina shaytaani rajiim mbokk yi tafsir baa ngi noonu ñu ngi ci suuratu nuur ci juróom fukkeelu aaya ak ñeent gannaaw a'uudu billahi mina shaytaani rajiim yàlla nee na xul waxal yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni atii'u llaha yéen julli di topp leen yàlla wa atii'u rasula ngeen topp yonent sallallahu alayhi wa sallam fa in tawallaw bu ngeen dëddoo nag ba topp leen fa innama alayhi xamal ni war na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maa xumila la toggeef na ko te muy woote rek jotal wa alaykum war na leen yéen maa xumiltum la toggeef na leen ko te muy topp ga wa in tuti'uhu bu ngeen toppee yonent sallallahu alayhi wa sallam tahtadu da ngeen jubde wa ma ala rasul waaye nag warul ndaw li di yonent sallallahu alayhi wa sallam illal balaaxu lu dul jotal al mubin ngay aji biir yàlla nee na wa'adallahu yàlla dig na alladina amanu gaa ñi nga xam ne gëm nañ minkum ci yéen wa amilu saalihaati tey def farata yi ak naafile yi yàlla nee na dig naa leen lii mooy lan la yastaxlifannahum yàlla nee dañ leen utal fil ardi ci suuf si kama staxlafa naka ñu utaloon alladina gaa ñi nga xam ne min xablihim ñoo leen fi jëkkoon muy leen yonent yaak mag ñu baax ña yàlla nee na walay makkinanna danañu saxalit lahum ñeel leen diinuhum seen diine ji alladi diine ji nga xam ne irtada lahum moom la yàlla gërëm ñeel leen yàlla nee na wala yubaddilannahum danaa leen remplacer min baadi xawfihim gannaaw seenu ragal am nan sécurité muy kóolute bu ko defee yaabuduuna nii ca la ñuy ca ngeen may jaamoo laa yusrikuuna bii bu ko defee du ngeen ma mën a bokkaale shay'an dara wa man kafara yàlla ni képp ku weddi ba'da daalika gannaaw bi ma ko defalee loolu lépp fa ulaayka ñooñu gaay hum ñoom seen tur soppiku na ndax alfaasixuuna ñooy saay-saay yi yàlla ni waqimu salaata taxawal leen julli
waatu zakata tey joxe azaka waati'u rasula ngeen di topp yàlla tey topp yonentam bi la'allakum ndax yéen turhamun ñu yërëm leen de laa taxsabanna alladina kafaru yàlla ni yem sa bu leen bul njorte mukk ni gaa ñi nga xam ne weddi nañ yàlla mu'jizina way raw lañu yàlla fil ardi ci kaw suuf si yàlla nee na rawuñ ma de wa ma'waahum ñun seen tàppuwaay mooy fa ñu jëm annaaru mooy safara te wal masiru mujug waay ga labisa bon na de wala bisal masir mujug waay gu bon a ngi noonu wooy wër nee na ku nekk ci mujj gu bon baag ca ka dem safara yemal foofa yal nañ ci yàlla musal ñu ngi ci suuratu nuur juróom fukkeelu aaya ak juróom ñaar yal na yàlla defal dégg ak topp assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu